أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñëwaat nañ ak yéen ci seen jotaayu wér-gi-yaram ngeen di ci ànd ak seen mbokk Khadim Amar comme ni mu ko baaxoo def dimanche bu jot ci waxtu wilee tey nag ñuy waxtaane li nga xamee ni mooy njariñu xorompole di grain boo xam ni mu am solo la ci doomu aadama waaye su ko nit ki xamoon du ko manqué benn yoon di ko jëfandikoo léeg-léeg nga gis ay doomu aadama yoo xam ni dañuy jàmbat ay feebar yu bari ci seen yaram waaye di jàmbat lu mel ni bët yuy lëndëm loo xam ni dafa am cataracte te mu wóor ko ni lii ci muur bët bi la jëm ndax amaana juragul mbuus bi tax ñu naan cataracte waaye am na feebar bi mu gis ni bët yi daal gis-gis bi mi ngi wàññeeku su boobaa xorompole bi dina ci ko ci dimbali bu baax a baax kon mu mel ni nit ki léeg-léeg dina romb ab gàncax wala mu romb ab grain lu mel ni jar lu mel ni xorompole xeet yooyu mu leen di romb di jàll te fekk bu xamoon li ci nekk ci ay shifa du ko romb maanaam dina koy faral di jëfandikoo lu bari wala mu fullaal ko kon mbokk yi ñu xam ni xorompole njariñam li muy faj ci ay jàngoro daanaka mën naa ni bari na lool mën naa ni li nekk ci nit ki yu bari ci ay jàngoro xorompole rek bu doon ko jëfandikoo dana la dañ waaye nag mën naa cee wax boo xam ni xëy na bu yéeme lay doon ndax su ma nee cataracte loolu ci wàllu bopp la aje muy bët kon ci bopp la aje waaye ba tey ma ñëwaat ci wàllu bopp lu mel ni nopp léeg-léeg nga gis koo xam ni nopp yi dafay am jàngoro ju nekk ci biir nga xam ne day bënn nopp bi di xeeñ xel yi di def lu mel ni dët kooku bu dalee nit toggal xorompole ba mu ñor nga segg ko nga bàyyi ba mu sedd nga jël ci toqal ci nopp bi ba mu fees maanaam nopp bi bënn nga toqal ci bàyyi ko mu tëdd nga toqal ko ba mu fees nga bàyyi ko noonu luy tolloog 30 minutes mu dindi ko su ko defee defaat ko di nga gis ni la waraloon nopp ba di bënn loola day dañ wa imma mu génn ci gémmiñ bi wala mu dëngul rek loola wadd waaye la waraloon feebar ba moom la waraloon nobba di bann dina génn insha allah ndeke noona tamit la aaye ci ngóora ndax ki nga xam ni day jëfandikoo xorompole ak meew bu jëlee tàngalee meew ba mu tàng jër mu comp xorompole def ci naan ko bu boobaa loolu dina dolli ci côté ngóora bu baax a baax am na si yeneen nuñ koy jëfandikoo insha allah loolu tamit nit ki suñu jotee mën nañ ko ci gindi bu baax a baax mu mel ni rek kon jàngoro yi muy faj ci doomu aadama su ko nit ki toppoon di ko lim mën naa fanaan te du jeex waaye nag nit suñ ko junjee nit dina faj jàngoro sàngam bii waaye am na yeneen njariñ pour bu bëggee loo xam ni am na lu ko dal mu bëgg a xam ba xam xorompole boobu mën na koo faj wala mënu koo faj ak lan moo ci naka la koy fajee wala boobu mu bëgg a am beneen solution bu bokkut ak boobu daal moom feebaram bii na ci am solution su boobaa bu gisee ki def wax ji mu fexe ba jokkook moom bu ko defee loolu dana ko gaaw a gindi ndax jël ab temps def ko ci benn vidéo leeral du yomb waaye nit ki bu ñëwee leeral la lu mat ñaari tawat ba ñett yoo xam ni garab gi da koy faj
mu ne la tamit am na yeneen yu mu faj yeneen yooyu yow yaay xool ban la ci ndax mën naa am boobu dal la te xamoo ndax dina ko fajam déet su boobaa nag nga jokkoo ak ki nga xam ne moom moo def vidéo bi incha allah. bokk na ci tamit di laal bouton abonné bi mooy bouton bu rouge boobu ngay seen noonu mu ñu bind ci abonné laal ko boo ko defee bi nga ko laal guddaa xongoon boo ko laalee xong ba day dañu mën naa ñuul ba mu weex. soo paree tamit am na lu mel ni ak sonnerie gu ndaw bu nekk ci wet ga da nga koy laal rek boo ko laalee nga laal touche notification bi moom moo féete kaw ñetti kii la lay indil da ngay bës bu féete kaw su ko defee loolu day wane ne abonné ga. soo abonné par nag am na benn loxo lu mel ni baaraam bu joxoñ def lu mel ni ok ca kaw booba ngay laal bu ko defee loolu day wane ni yow vidéo bi kat saf na la. soo paree am na fu mu la bindal partagé nga cliquer ko rek ngay jokkale ko sa mbokk yépp bu ci kenn des fexeel ba partagé ko ba mu yaatu lool ndax kat bul ni jariñoo naa lii rek keneen du ko jariñoo ki koy wax da koo jël dugal ko ci barab pour ñëpp comme ñëpp ko tax a jug nag. kon dee leen abonné ci di ko fi xaar nga xam ne buñ dugalee rek nga gis waaye dee leen ko aimé di partager ndax boo aimé rek day wane ni vidéo bi saf na la te su boobaa day tax vidéo bi gën a yomb a gis lu aimé yi gën a bëri rek vidéo bi di gën a yomb a gis lu abonné yi gën a bëri rek YouTube di gën a xam ni vidéo bi am na njëriñ bu ko defee mu koy gën a wan nit ñi kon loolu dina tax njëriñ yi gën a yaatu yow it ngay partager nag ak say mbokk su ko defee loolu dana tax njëriñ bi di gën a yaatu. kon mbokk yi seen émission wér-gi-yaram la woon ngeen doon ci ànd ak seen mbokk Khadim Amar salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.